maa ngi dagaan sëriñ bi ndax mu may ma ci darajaam lu tax ku nekk xam ma Baay Njaame kene ngir man na ma defal ngërëm ba ful ma te man na ma layal ba Yàlla fal ma te bu ko neexoon mu defal ma xar baax borom Tuuba su ma bone it am ko doy na ak baax te bu ko neexoon tey mu defal ma bayre Baay Muusaa ne ma siiwa siiw ba mel ne ma mat keerem te bu ko neexoon tey ma raw Mbay Jaxate ngir moo ko jox la ma ni moo maay joxati kenn mënu laa kenn ñëw sa géej du naxati sang bi lu ne waxoon nañ la ko te maa ngi waxati yow mi janoog sang bi waay laa jël ma caabi xej yoroon jébbal ma seetal li gën ci man te far yërëm ma te bul ma nattu bul ma rey wiraas ma sëriñ boo man ma maw ca ngir ma ngir gumbala jiite ma wan ma buur ba te pakk buñ ma bëgg fel buddil ma Baay Njaame kene borom Tuuba te bépp buntu buñ ma bëgg xañ baddil ma ubbil ma buntu yama wey tijjil ma te bépp buntu bu ma dox tëjal ma sëriñ bi te bërëkat bu may lëjëli jàggil ma Njaame kene bu ne ndërëm bay bëgg jug joggil ma te mbër mu may bëgg rañaan jattal ma yokkal ma saafani mu wey fenqal ma loo nataloon sa gaay wi nottil ma borom jumaa ji loo naraloon gaay fi des sottil ma sëriñ bi ngir Yàlla sarax musal ma tebul ma combu jeexalu naddil ma sere ju neex je te nga far ma reel wan ma saxar kanam ba far ma muñal sere ju neex je te nga far ma reexal wan ma saxar kanam ba far ma muñal foo jublu Yàlla jublu foo fa mbër ma foo dëddu Yàlla sotti foo fa mbir ma nangul sama liggéey fa bal nangul ma joxal ma yónneem ba mu jox ko mbër ma su ma naxee tànqal sa ndox mi jar ma te saa su maay bëgg a defee nu jër ma ndegam dama xondooñ nga far nandal ma sa dex gi dey til tee nga far mandal ma ndegam dama ayib nga far defar ma sëriñ bi ndegam dama tooñ tee nga lay ta farle ma oo kaada daaleel kurey sandarma borom jumaa ji kon man nga ma musal ci ak tàndarma oo kaada daaleel kurey sandarma kon man nga ma musal ci ak tàndarma taxawlu naa yaa xam la gën nattal ma borom Tuuba la ma wax ak la ma waxul defal ma a'uuzu billaahi sàmmug Yàlla ak musalam Yàlla nga ca tàbbal nu raw seytaane mi fakkatal jullit bu gëm Yàlla tey jaamoo ko jéema jubal day moyu seytaane mi def loo jubal mu dëngal tey tudd Yàlla ni bismillaahi moo gën a war moo tax ku koy tàmbale mbir Yàlla dàq ca lor alhamdulillahi noo ngi sant tey julli nag ci Mustafa boole tey saabaam te tàmbali nag di njëkk a sant borom Tuuba mu baax mi nu may te duñ ko jaawale moo nuy jiite mooy ki nu doy di njëkk a sant borom Tuuba mu baax mi nu ngoy te duñ ko jaawale moo nuy jiite mooy ki nu doy murid yi ngeen déglu kàddu yi seede yi bëgg a ñëw te jëm ci Seex Muntaxa waykat bi wax ko ca kaw ak dëgg deefu ko xumtoo gaañi bun woyofal ku Yàlla jiital baaw yu raw nu nuy walaxal sëriñ bu mat ab sëriñ yombul murid bu ci am ku mel ni Seex Muntaxa jàppal te xam li nga am Seex Muntaxa Mbàkke dag noo mbett mu rëy moo xam ni dolli na sunu yaakaar ci yow ba mu doy donul Sëriñ Mustafa Basiiru kay jëf yu rëy mu jëf ku toog gannaawam di am yaafuus nga ñëw ni nu wif def jëf ju rëy ji nga def Tuuba fi Daaru Minan
fi Seex Basiiru tëddëg taawam bi nun gañe nan tabax juma boole kook ab lim ci ay million jébbal ko Seex Ahmadul Amin ki ñépp di rang bëggoo ku wax lim ba doo ngi salwutoo ku la naw mbaa kuy tagaateeka yéemaateeka wax waxi xew waaye ku gis nan ne lii am nen la kenn du ko bañ Cheikh Muntaxa Mbàkke moo baax googu kàddu du deñ waaye ku gis nen ne lii am nen la kenn du ko bañ Cheikh Muntaxa Mbàkke moo baax googu kàddu du deñ borom xilaafa yi mooy Seex Baara yombuloroy donoy Sëriñ Fàdilu Seex Bamba cër la buri risalatoom gi le xam naa gog musaala yamal Cheikh Muntaxa Mbàkke mooy Aaroona moo ko dëggal yaa njëkka yeeslu te yaa wan gaañu yoon wanu aw babat bi doon benn ngay soññaate lii di law ubbil jumaa ca bisub yowmal jumaati loon yaa jiite julli ga ngir yaa wuutu kii fi na woon imaamu ratib ga Seex Abdul Hakim nga ko jox kon loolu seedana seen bennoo gi ñépp di wax tabek alal lañu daa gis ay mindeef di ko man waaye tabek darajaak sañ-sañ ku baax a ko man tabek alal lañu daa gis ay mindeef di ko man waaye tabek darajaak sañ-sañ ku baax a ko man ñun seeni taalube nan roy loolu sax ci ndigal di moytu ay tere bennoo mooy li leen di bégal ñun seeni taalube nanu roy loolu sax ci ndigal di moytu ay tere bennoo mooy li leen di bégal ko addi borom